soxna dama koy woyal comprendre nga donc clip la en même temps film la mi nga xamante ne tournage bi commencé nañ ko bu yàgg et que dinañ ko continuer le 13 incha allah donc loolu di nekk idée originale bi nga xamante ne couple bi ñoo ko tànn mais suñu mag Matar Diop Subatel nekk initiateur bi xam nga porté projet bi donc nii lañ ci bëggoon et que flamboyé na quoi waaw. d'accord tey lan ngay wax Sidy parce que ñun ñaan ñëpp nag ay célébrité lañ ginnaaw bi ñu àndee juróomi at soo dégg benn détail wala boog kenn xamu ko woon. waaw Sidy lu ma koy dénk man moom ku ne xam na ni yàgg nañ comprendre nga suma rakk la ku baax la dama koy gën a dénk rek di ko xamal ni na ko jàppee ni Mami Diop mi ne kër ga rakkam lañ ko dénk soxnaam la rakkam la doomam la mooy papam mooy yaayam mooy léppam donc na ko gën a muñal nga xam ne jigéen moom ku ne xam na ni matul góor moo koy motal donc il a les capacités donc ñun dañuy nekk ci ginnaawam rek jàppale ko. mais Sidy lim may ndaw si fu mu ko denc. non mais Sidy ku ne xam na ni bi mu dooree ba léegi mu ngi liggéey te kenn mësu koo dégg ci caaxaan donc boo nekkee ndaw di liggéey xam nga normal na wax dëgg fa yàlla nga réaliser dara donc dañ koy gën a ñaanal di ko xamal ni affaire bi ngi doog commencé mu gën a góorgóorlu rek. waaw mooy li mu leen wax rek yéen a baax rek tey jii nii man woowuma la xalil mi woowuma ko comprendre nga au contraire gars yi ñooy xëy fajar di ma woo di ma laaj comprendre nga booy ñu teewul gars yi ñooy xëy di laajte fan la affaire yi donc yéen a baax Sidy tamit baax te boo baaxee Nasir nit ñi boo wootee dañu lay wuy si donc baax la rek donc ñu si bëri dañoo war a jël ci lii exemple yoo wàccee seen bopp xam ne àdduna boo baaxee rek oyof nit ñi dañu lay mën a porter quoi waaw loolu kese la. damay ñëw ci son bi clip lay doon après voilà. non clip la tournage clip la dañ ko commencé lancé teaser bi mais dinañ ko continuer ba si jour mariage am ba ci xew bi tey ak ba si jour réception bi waaw. xew bi kañ le 13 incha allah le 13 incha allah. waaw rendez-vous le 13 fan lay doon. non damay joxe rendez-vous incha allah. sa mag ku sa mag. Ndeye Diarra. ah. Ndeye Diarra. Ndeye Diarra. ndeysaan loo koy ñaanal ci sëy bi. di ko ñaanal sëy bu barke lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla may. yàlla may ko njaboot bu barkeel. waaw moom borom baax la dafa mérité lii parce que nit ko baax la nit ko ma jàppale tamit la. looy dégg Sidy Diop. Sidy Diop tamit di ko dénk ni jox nañ la jigéen bu baax. dénk nañ la ku baax. joxuñu la përëm or lañ la jox. nga ne joxu ko përëm. or lañ ko jox. or. waaw ma déggoo ñu ne jamaa yow nga ne or. maanaam jamaa ak or yëpp lépp lañ ko jox daal. gis nga urul ay ni lañ ko jox ni ñu ko téyeel ni ñu ko sàmmal waaw. lay wax sénégalais yi la doon ñaanal par rapport ak tolloo bi nga doon. waaw loolu wax ci bis bi. mais pour.
maa war da googu cofeel googu ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ cofeel di sax ci seen raxma googu maa